أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara tey ñu ñëwoon fii ci bis bi nga xam ne dañ koo jagleel way dawlu yi mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu barsaq ñu am bis boo xam ni mbokki talibe yi rawatina daayiratu wilaaya dañ ci xëy di ci yendoo jàng alquranul karim ak xasiiday sëriñ bi ak ay ñaan di leen ko jagleel di leen yéene yool ba loolu nag liggéey bu rëy la boo xam ni noo ngi koy rafetlu bu baax te di ci békk di sant yàlla itam bin ci teewee tey ren di ñaan yàlla nangu lépp te jotale ci mbooleem jullit ñëpp ak mbooleem ña jiitu ca barsaq waaw bis bi moom bis bu am solo la ndax ñi jiitu di leen fàttaliku loolu lu rëy la lu am solo la lu yàlla la itam ndax kenn ku ne ci nun bis dana ñëw nga bokk ca ñooñee kon am bis boo xam ne dañ leen koy jagleel di leen ci defal ñaan di leen ci fàttaliku loola lu am solo la ndax ñaan Sëñ Tuubaa wax na ne dana jariñ ñi nekk dana jariñ ñi dund waaye dana jariñ ñi ne ci bàmmeel itam dana jariñ moom ñaan lu am solo la lu mënta ñàkkale itam te foofee ña fa ne itam ñaan yi rek ak tuyaaba yi ñu leen di yónnee rek lañ fa mën di dundee leer googu rek moo leen fay fekk lu dul loolu du leen fa fekk yonte bi wax na nit ki bu faatoo jëfam yëpp day dog ba mu des ñett mooy sadaqatun jaariya ak ilmun yuntafa'u bihi aw waladun saalihun yad'u la mooy xam-xam bu mu fi bàyyi woon ñu di ko jàngale ginnaawam di ko jariñoo wala doom ju koy ñaanal loolu nag ñaan yi day tàbbi ci loolee kon lii liggéey bu rëy la bu am solo da ngay ñaan yàlla nangu ko te boole fay leen ci ngeen ji fay daraja sëriñ bi di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim di sant nag ñii nga xam ne ñoo organisé lii nga xam ne way dawlu yi te li sama teewaay nag mooy comme li fi indi ñëpp rek jullit yëpp ndax ku mënul leble ku leblewuti di nga bëgg bu ëllëgee ku la lebal te kon yaa ngi ci jamono nag nga jéem a leble lu baax ndax bu ëllëgee ñu mën la koo fay te ñii li ñuy def loolu rek mooy dëgg ndax way dawlu yi lii rek lañ soxla ku leen ñaanal te kenn ku nekk rek am nga fa ku la jege koo xam ne kii boo sañoon tey bët bu set ñëpp di ko ñaanal kon buñ organiser benn bis boo xam ne dañ ko defal way dawlu yi kenn ku nekk rek damaa defee ne ñàkk ko yëg sax moo waral tax ñëpp dagg ñu ñëw ndax lii ñëpp la war ndax man maa ngi fi tey ren jii di leen ñaanal te xaw ma déwén dinaa bokk ci ñi ñuy ñaanalam déet te lépp mi ngi dépendre ci yàlla borom bi te bu ma fi jógee bëgg naa ko ma ñaanal loolu mooy sama teewaayu tey parce que bis bii bisu ñëpp la bisu àddina bépp la ndax way dawlu yi moom ku ci bokkagut it ca nga jëm xam nga kenn du ci mucc ku ci bokkul tey suba di nga ci bokk yàlla nañ fi yàlla yàggal mais ku ci bokkul tey bu subaa di nga ci bokk wala bu ginnaaw subaa nga bokk ci kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla li nga fi ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu ci barke Cheikhul Khadim ba way dawlu bu nekk rek sant gën a ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen koy defal ndax dégg naa ku jiitu boo ko ñaanalee yàlla dalay delloo ñaan gi kon ñaanal ku jiitu moom ñaanal sa bopp rek la sama xol nag tooy na ba mënuma eggale di wax mais daal ñi ngi sant daal sant moom mënul paas sant ñi ngi sant bu baax